salafi yi nga xam ne jaxase képp lañuy def ñoom dañ koy weddi moom. sëñ bi teg ci itam la siyama salaatuhu wa hiya ajal barakatan kama rawahu man naqal muy salaatu tasbih. salaatu tasbih day salaatu gu am solo maanaam julli la ak julli la goo xam dañ koy def tudde ko salaatu tasbih. julli la goo xam nag bari na werante lool. salafi yi nga xam ne jaxase képp lañuy def ñoom dañ koy weddi moom dañ ne maanaam xadis bi xadis mawdu la maanaam dañ cey wax nag wérut ngir yëpp a ko nangu. léegi borom xam xadis yi nag am nañ ci ay wuute ci misaal waaye moom gën jaa néew maanaam bu fekkee wérut it àgg na ci darajatul xasan hadisul xasan wala xasanun li xayri borom xam-xam yi loolu lañ ci wax. saxaaba yi ñi ko ci nettali maanaam xadis bi ñi ko nettali saxaaba yi daa bari ku mel ne Seydina Abdullah ibnu Abbas nettali na ko ak Abdullah ibnu Amru ak Abdullah ibnu Omar Seydina Abdullah ibnu Omar ak Seydina Abu Rafi ak Seydina al Abbas ibnu Abdul Muttalib ak Jaafar ibnu Abi Talib ak Ummu Salamata al Ansari Ummu Salamata bokk ak ñeneen ak ñeneen. am na ñoo xam ne dañ koo nettali maanaam mursalan dégg nga ku mel ne Ikrima ak Muhammad ibnu Kaabil Quradi ak Abul Jawza Mujahid ak Ismail ibnu Rafi ak Urwatu ibnu Ruwaym dégg nga ak ñeneen ak ñeneen. kon salaatu googu sax na mooy li ci gën a wér. ñi ko génne itam nettali ko ci téere xadis yi bari na ku mel ne Abu Dawuda nettali na ko ci sunan Abu Dawuda. Tirmisi yi noonu itam nettali na ko ci sunan Tirmisi ma nga ca. Ibnu Maaja noonu Ibnu Maaja lu ñëw al kutubu sitta juróom benn téere xadis yi nga xam ne moo ëpp moom lañ gën a wérlu ñii ca lañ bokk. ginnaaw Buxaari ak Muslim Abu Dawud moo ci topp Tirmisi topp ci Ibnu Maaja topp ci Nasaayi topp ci wante Nasaayi nag ma am nañ jàpp ne moo jiitu ñoo ñëpp waaw Nasaayi dafa fonk Seydina Aliyu ak njabootam génne leen ay xaddis yoo xam tax na mi ngoog ak ñeneen daal nettali nañ ko ak lu mel ne alxaakim ci mustadrak wax xaakim sax bi mu ko nettale ci mustadrak dafa wax ne hada isnaadun saxiixun laa gubaara alayhi dégg nga wax ca yeneen i wax itam yu bare Daaraqutni maanaam dajale na ko jus boo xam ni maanaam mboolem xaddis yi wax ci salaatu tasaabix la ci dajale. alxatibul Bagdaadi noonu def na loolu moom it dégg nga Abu Musa al Madini moom it noonu tudde na def na ab jus boo xam ni salaatu tasaabix mboolem li ci rot salaatu tasbix la ci rot moom la tudde moom la dajale tudde ko tasxiixu salaati tasaabix. ba tey ku mel ne Abu Bakar al Ajuri ci téere bi ñu an nasiha moom bokk na ci ñi ko wérlu ak Ibnu Mandata moom taalif na ci ab téere boo xam day dajale xadis yëpp ba mujj maanaam saxal ne wér na ak As-Sam'aani borom ansaab ak Abul Hasan al Maqdisi ak Ibnu Nasir Diin Dimashqi moom it am na téere bu ñu tuddee at tarjiixu li xadisi salaati tasaabix ak ku mel ne Ibnu Salah ci fatawa mi moom it da ko saxal salaatu tasbih bi ak Bulqiini itam Cheikh al Bulqiini al Xaafiz al Munziri noonu ci at targhib dégg nga ak ku mel ne Zubaydi Murtada Zubaydi ci Itxaafu Saadati al Muttaqin sarxu Ihya Ulumuddin bi ak ku mel ne Subki Taajuddin Subki ak ku mel ne imaamu Sarkazi ak ñeneen imaamu Nawawi da ci wax ñaari wax dégg nga léegi nag ki wax ne daif la ñëpp topp ko ci mooy Ibnul Jawzi da ko boole ci téere al mawduu'aat da ko caa boole. yàlla dogal nag salafi yi nga xam ne moom seen yitte mooy ñu ne nanga mawduu rek bañ jël loolu moom lépp salafi mooy koo xam ne boo ko toppee dootoo jaamu yàlla daanaka ndax lépp loo xam ne xaw naa am kenn ku ne maanaam woyof na rek ñu ne la lii moom baaxul bu ko dee nga bàyyi loolu léegi nag jaamu yàlla bu fekkee doo tudd yàlla lu bari doo def salaatu tasbih doo istixfaar gu bari doo salaatu annabi doo ko def cheikh salaat yi yëpp maanaam benn baaxu ci ndax maanaam yonent bi defu ko woon ak yu dema noonu
xam nga loolu boo ko toppee maanaam ci tumuranke ruux ci nga jëm tumuranke xol ak ruux ci nga jëm mi nga Imaamu Nawawi ca al majmuu da ko caa doyadal maanaam agul ci Maodo waxu sax ne Maodo dafa wax ne daif donf loo xam ne xadis yi boo ko toppee benn benn dafa am ay donf waaye nag boo boolee lépp day maanaam dafa am maanaam day am doole moo tax ñi ko wëral dañuy wax ne xasanun li xayri bu dee Imam Nawawi ca al asma wal luxaat tahdibul asma wal luxaat foofu dafa wax ne xasan da ko fa taxsin dégg nga mi ngoog Ibnu Hajar al Asqalaani sax ci Fathul Baari wax na ne Nawawi sax am na foo xam ni maanaam lam ca wax da ci dégg ne moom da koo sopp luñ sopp la maanaam luñ sopp la moom salaatu tasbih dégg nga ci azkar nee na am na nu mu ca waxee noo xam ni maanaam da ci dégg ne luñ sopp la mi ngoog moo tax kon Ibnu Hajar al Haythami ci al Fatawa al Kubra da wax ne loolu lépp buñ ko boolee da ngay gis ne kon xadisu salaatu tasbih xasanun li gayrihi Ibnu Xuzayma ak alxaakim ak ñoom dañoo wax ne saxiix moom dañoo wax ne moom xadis bi wér na amul benn laa gubaara alay ni ko alxaakim waxee wax ne amul lenn lu ko benn lënt sabab bi mooy Ibnul Jawzi dafa am ci biir ñi nettali xadis bi koo xam ne dana majhul la mooy kuñ xamut kum doon te kooku maanaam moom xëy na moo ko xamut waaye Ibnu Ma'in ak an-Nasaa'i ñoom tawsiq nañ ko wax nañ ne kii ku wér la siqa la xam nga xadis bi ne moo tax boo ko xamut mën na leen jaw maanaam day am ku ci ne koo xam ne kii xamu ko mu ne gënaa xamoo ko léegi xadis bi moom baaxul léegi kooku yow xamoo ko waaye am na ñeneen ñu ko xam ku mel ne Nasaa'i ku ne xam nañ ko alxaafid ak ku mel ne dégg nga Ibnu Ma'in kon yooyu yëpp bu àndee bu dee fiq nag moom ci fiq moom lii moom mooy wetu xadis yi waaye bu dee ci fiq moom fuqahaa yëpp ngir yëpp maase saxal ko salaatu tasbih boo demee ci ngirum imaam Ahmad ngirum imaam Abu Hanifata maanaam ba mu des xanaa bi lay boo demee ci imaam Abu Hanifata Nu'man téere bi ci gën a nga xam ne moom bu ñu fonk la mooy xaasiyatu Ibnu Abidin saxal na ko ca wax ne moom luñ sopp la man na maa indi nas bi waaye loolu du ko jar lu mel ne Maliki itam ba alxataab ci Mawahibul Jalil moom it saxal na ko wax ne luñ sopp la moom salaat tasbih ngirum imaamu Shafii noonu itam alxatibu Sharbini ca Mughnil Muhtaaj wax na ne moom it luñ sopp la dégg nga am moom sax dafa wax ne sunnatun xasana maanaam sunna su rafet la bu dee Xanaabila yi nag ñoom ñooy net li ne si imaam Ahmad ibnu Hanbal dañ ko laaj maanaam mu ne loolu saxut ci moom du sunna ci moom ndax xamu ci lu wér te am na jeneen wax nag yu ñuy net li imaam Ahmad joo xam ne wuti nag loolu si bi te nga ne ñëw ndax mi nga loolu lépp daal bu àndee kon xam nga leen am na mooy fi ne gaa ñi nga xam ne ñoo ñuy woy falal lu bare bari boo seetantalee buñ la jëlee fii fañ lay yóbbu ca ngirum imaam Ahmad lay doon maanaam léeg-léeg ngir yëpp dañuy maase ci leen imaam Ahmad xëy na am ci wuuteeg ñoom ñi nga xam ne ñooy xeeti salafi yi nga xam ne xëy na mën naa leen tooñ waaye ñoom it li ñuy tooñ moo ëpp ñoom dañuy tooñ suñuy sëriñ ñoom fi ne tey buñ la jëlee ci lii fañ lay jëwee loola ngirum imaam Ahmad la xam lu xaramu la fi ne tey nodd yi ñu nodd xam nga nun nodd allahu akbar ñaar yoon lañ ko wax ñoom ñeenti yoon lañ ko wax léegi buñ la bàyyiloo nodd gi ne lu sunna te nun li ñuy wax def sax nag moo gën a dëgër maanaam xadis yi ci yaakaar naa taxoon nañ ci biñ tollee ci buntu fiq ak soo jullee yooyu wax nañ ci maanaam yooyu boo ko càmbaree nun lin ne dara da ko gën a dëgër waaye buñ la ko bàyyiloo fañ lay yóbbu ngirum imaam Ahmad lay doon nga xam ne dañ lay bàyyiloo ngir mi yóbbu la ci beneen ngir noonu loolu moo ci am ci lii léegi nag salaatu tasbih nag moom la sëñ bi wax ne dafa bokk ci yi nga xam ne day far bàkkaar lu am solo te moom daa bokk ci jëf yi nga xam ne jëmm jëpp koy jëf salaatu tasbih nag maanaam yonente bi sallallahu alayhi wa sallam sayyidina Abbas ibnu Abdul Muttalib moom la ko jàngal ne ko yaa Abbas foofu la tàmbale yaa amma ala u'tika yaa sama baay bu ndaw bi xam nga si Abbas ibnu Abdul Muttalib mooy baayam bu ndaw mu ne ko ndax du ma la jox lu am solo tegaat ci ne ko ala am naxuka ndax du ma la xéewale
lu am solo ala ahbuuka ba tey ndax duma la may lu am solo ala afalu bika ashara xisaalin ndax duma la jox loo xam daal fukki mbir yoo xam ne mi ngi ci nga xam ne boo ko defee suñu borom dina la jégal ida anta faalta dalika gafara allahu laka dambak boo ko defee suñu borom dina la jégal sa bàkkaar awalahu wa axirahu bàkkaar yi jëkk ak yi mujj qadimahu wa xadisahu ye yàgg ba nga xam ne xamatoo ko ak yi nga xam ne moom ngay doog a jëf dégg nga xataahu wa amdahu yi nga xam da nga koo tay jëf ko ak yi nga xam ne bi nga koy jëf tëyoo ko njuumte la moo la ca tàbbal saxirahu wa kabirahu yu tuuti yi ak yu mag yi dégg nga sirrahu wa alaniyatahu yi nga xam ne bi nga koy def da nga koo def nga xam ne ci yàllu xam ne yow képp yaa ko xam fesul ak yi nga xam ne bi nga koy def yaa maanaam ñu am na ñu ko xam ci yow maanaam yu fes yi xam nga sëñ bi loolu am na solo xam nga lii sëñ bi ëpp naa bàyyi maanaam saxirahu wa kabirahu xam nga bu dee yeneen xaddis yi wax boo jàppee dégg nga ñu jéggal la yooyu yëpp fi ne borom xam yi wax nañ wax ba ne maanaam loola kabaayir yi bokku ci waaye bu dee salatas bi moom yonente bi dafa taxdiit saxirahu wa kabirahu teg ca ne ko nag kon mooy da ngay julli ñeenti rakka noonu lañ ko defee ñeenti rakka yoo xam ni rakka bu ci ne da ngay jàng fatiha aku saar boo jàngee saar bi ba mu noppi nga wax subhanallahi walhamdulillahi wa la ilaha illa allahu wallahu akbar fukki yoon ak juróom dégg nga nee na boo ko defee daal di rukkoo boo rukkooxee dégg nga waxaat loolu subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illa allahu wallahu akbar fukki yoon ak juróom déedéet fukki yoon nga koy wax boo rukkooxee ni fukki yoon nga koy wax nga siggi taxaw waxaat ko fukki yoon dégg nga waaw xam nga daa mel ne siggiwaat taxaw boobu nag di jàngaat moo amul ci yeneen julli yi xam nga fi ne moo tax ñi koy sikk ñu bari fi ne loolu rek lañ ko xaw a sikke ndax daa wuuteeg julli gi ñu xam loolu la ñuy wax waaye nii la dikke léegi nag nee na boo siggee nag dégg nga ba jàng ko fukki yoon nga dem sujjóot boo sujjóotee nga jàng ko fa dégg nga fukki yoon nga boo ko jàngee fukki yoon nga toog boo toogee jàng ko fukki yoon dem sujjóotaat beneen sujjóot jàng ko fukki yoon dégg nga summa tahwi sajidan fa taquluha wa anta sajidun asran mooy boo sujjootee wax ko fukk summa tarfa'u ra'saka mina sujudi fa taquluha asran boo siggee wax ko fukki yoon summa tasjudu fa taquluha asran nga sujjootaat wax ko fukki yoon summa tarfa'u ra'saka fa taquluha asran waaw maanaam boo siggiwaatee nag sujjootum ñaareel bi da ngay toog wax ko fukki yoon loolu ba tey xam nga wute foofu daa wute foofu la gën a wute ak yeneen julli sax ne ko loolu nag boo ko seetlu lépp juróom-ñaar fukk la ak juróom juróom-ñaar fukk ak juróom la juróom-ñaar fukk ak juróom yooyu nag ci ay tasbix nga xam def nga ko ci rakka léegi nag loolu nga def ko ci rakkaab ñaareel bi def ko ci rakkaab ñetteel bi def ko ci rakkaab maanaam ñeent rakka yi da ngay sëlmal nag ci digg bi da ngay sëlmal ci digg bi jugaat defaat yeneen ñaar rakka yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko in istataata an tusalliyaha fi kulli yawmin marratan faf'al lii boo ko mënee bi set nga def dee ko def bi set fa in lam taf'al fa fi kulli jumaa boo ko mënul ajjuma bu ne maanaam semaine bu ne dee ko def benn yoon fa in lam taf'al fa fi kulli shahrin boo ko mënul semaine bu ne weer wu ne dee ko ci def benn yoon fa in lam taf'al fa fi kulli sana boo ko mënul at mu ne nga def ko ci benn yoon fa in lam taf'al fa fi umrika marratan boo ko mënul at mu ne itam kon dund gi fexal ba def ko ci benn yoon salaat tasbih dégg nga moo tax salaat tasbih mag ñi fonkoon suñ mag ñi dañ ko fonkoon lool loolu nag kon moom la sëñ bi dégg nga wax ne jeexale wax jooj yi nga xam ne dañuy far bàkkaar la siyama salaatuhu la siyama sayyiduhu alladi istahar wa kasrati tasbihi aydan wal fikar la siyama salaatuhu wa hiya ajal barakatan kama rawahu man naqal kon yooyu mooy yi nga xam ne dafay far bàkkaar